po rab Galsen yëngooti na ina am seen rab Galsen nag bu ñu dem décembre day gën a yëngu mais rab Galsen dañoo dëgg nag temps yi bu yëngoo rek Ngaaka Blindé moo ko yëngal non je te jure Ngaaka Blindé moom temps yi mu xoolal baaba dawul coow mu doon mi ngi soog a ñëw Ngaaka lan la defati Ngaaka dafa dem ba Mbour jël fa benn boy bu tudd yu kàllaama man boy bi xaw ma ko Ngaaka moo tax ma xam ko boy bi tamit xam naa Ngaaka du cunal tax ma porte choix am ci boy bi mooy boy bi bi ma ko saanee boy bi waane na am na skills am na flow am na swag play boy la mën na rap te dafa waane quoi tu vois léegi Ngaaka dem na foofu jël choix am dem Mbour tànn fa booy boo xam ne méconnu du public Ngaaka dafa moom son soxor mais son bi ci boppam daa soxor ngeen dem déglu ko son bi nga tudd soxor yu kàllaama Ngaaka Blindé son bi yu kàllaama moo ko moom invité Ngaaka Blindé mais Ngaaka moo yokk hype bi you know what I'm saying bon léegi li ñu jàngat ci son bi mooy maanaam Ngaaka dafa nekk ci guerre optique guerre bi moo ak Akhlou Brick ba léegi tu vois parce que Ngaaka dafa woon ne waa Akhlou Brick yéen jàppaloo leen booy yi naam seen booy town jàppaloo leen da nga leen seetaan ah tu vois du la non soxor tamit lay def loolu nga bañ a jàppale nit ñi ba pare Ngaaka dafa bëggoon ne gars yi man dayu ma Dakaaru kese mais damay ñëw sax day Mbuur laay ñëw na ko paraj mu jeex yàlla laaj nu ma ko dayee puj wala paraj léegi dama koy day sax mooy loolu du ma koy day damay jël benn booy featuring ak booy bu dëkk Mbuur jël clip bi tamit defee ko Mbuur ma seen dafay Akhlou Brick ndax man Dakaaru laay day fépp laay day ni ko fu mbalaat waxee woon mais son bi dafa neex boo xoolee ci début son bi booy bi naan yor li gën di ko def ak ñi mën booy bi nee na ñun ñoo yor li gën mais duñ ko def ak n'importe qui defuñu ko waa Akhlou Brick bien Mbuur lañ dëkk mais ñi ko mën lañ koy defandoo Ngaaka Blindé moo ko mën Ngaaka ne ko booy t'as raison you right boy you know what I'm saying parce que tey jii mënoo gis ku yor vélo di rawanteeg ku yor kii 4x4 parce que day ralentir man 4x4 laa yor Akhlou Brick ay vélo ñëwal ci man ma produire la affaire bi fu sa entraîné la ñu joxante ko ñoom ñaar mais affaire bi une touche de balle Xavi Iniesta affaire bi neex tu vois donc pigi mi ngi continuer le 2 Ngaaka Akhlou Brick dañoo def kii tu vois donc lii maanaam entrant la man jàpp naa ni balaa le 2 Issaoui Fil Ngaaka Blindé day gënaat dara Ngaaka day dal ci kaw Akhlou Brick waaw man jàpp naa ne moom Ngaaka day foog mu toll ni ko quoi foog mu am dara mais balaa boobu noonu mi ngi wan na gars yi maa ngi ñëw Akhlou Brick xaayaan ku dégg séeréer ñëw na Mbuur jël fa benn boy indi ko tu vois si kii bi nag mi ngi ego trip naan moom cere laalo la mais kenn du ko bombee noonu moom Ngaaka Blindé nee na Ferrari la kenn du ko rombee noonu ñu ne ko Ngaaka ngeen ni mun a ñaari galon comme chaque yaate ci milieu kenn du ma rombee noonu booy bi ñëw yu kàllaama dafa waane nag booy bi sañse na nag ci clip bi am suweeg quoi tu vois dégradé bopp bi comme sama dégradé bi nii rek ñëw ne ko ñun xam nañ lu baax xam nañ lu bon tey ñoo yor li baax li ñu teel a tekki moo tax suñu xoolu noonu di kii Issaoui Fil Ngaaka demaat ba ci biir ne ko booy est-ce que doo ragal sax yow booy est-ce que li nga wax ni ñemee ko booy bi ne ko Ngaaka mosoo gis lawbe buy tiit ci kaw garab man lawbe buy tiit ci kaw garab soo gisee da nga wax ma ne lu ma ni da ko raak ba ñeme ko Ngaaka Blindé tamit pigaale na ci gars yi doon wax naan maanaam tey jii comment dirais-je Ngaaka rabatul tu vois Ngaaka Blindé mi day yaax rab bi léegi day taasu Ngaaka ne man maay 4-4 44 bokkuma grand rab 40 ans te amuñu 4-4 Ngaaka nee na man damay mën naa rab bu dëgër mën naa rab bu nooy Issaoui Fil mais rab bi business la tu vois rappeur war na dawal 4-4 rappeur war na pare ne sama kër a ngi tu vois mais rab 40 ans dénoncé te pare amoo soxla rab bi nga rab feeñu la fen man Ngaaka man néew ma ci optique boobu noonu quoi tu vois après Ngaaka mi ngi koy wax ci baar bi nee na bandi laa mais buum laa Ngaaka nee na bandi laa mais buum laa yor naa maayanu bandi yor naa maayanu policier foo ma dina ma fi fekk ñu ne ko Ngaaka nga ni mu ne ma ni maayanu juge laa yor tu vois parfois mu ne waaw parfois mu ne déet maayanu juge laa maanaam Ngaaka nee na man paaka ñaari boor laa fépp laa bonee quoi bul ma natta fenn rek quoi tu vois bu dee entertain mën naa ko bu dee kii mën naa ko après joxaat booy bi tamit da ko Ngaaka man sarka yu kàllaama Issaoui Fil ragalu ma Akhlou Brick naan Mbuur laa dëkk dem far Ngaaka sama yoon new ci nee na man damay rey ginaar xaw ma lan petaaw yor salo bu ñuul Issaoui Fil si jalang xaw ma jalang laa togg jalang nag xam naa mooy affaire soosé boo xoolee biir bi sax dafa xaw a jàpp affaire soosé yeeg yooyu noonu quoi donc son bi dem leen ngeen kii ko quoi am na xale yu son gis nañ nag booy teint noir rafet Ngaaka xam nga Ngaaka nag dafa moom clipam day am booy mool Sénégal nag booy mool lépp fu ne Ngaaka Blindé la ñuy supporté loolu affaire yi moom foog ñu wax ko booy yi gën a mool fu ne taan bi clip Ngaaka Blindé ngeen di gisee tu vois donc am na xale yu mool dañuy Mbuur def ko yu kàllaama tamit booy bi waan la may nur mosuma ko gis mais booy bi bëgg sañ say bëgg laa bi la may nur yooyu noonu quoi donc son bi ngeen dem soxor la tudd Ngaaka doon na ci ay baar tu vois man partie bi ma gën a neex mooy ay dollar ak fond sa rapport ci foos Issaoui Fil man dem ba ñoom Dupont Issaoui Fil jël fédéral bu def ko pont xaw ma ñëw Mbuur def fa show donc Ngaaka day yàgg mais dina ñëw Mbuur def fa show non je te jure Ngaaka dina ñëw Mbuur def fa show parce que Akhlou Brick dañuy ñëw naan maa moom Dakar xam ma lan affaire noonu Issaoui Fil mais Ngaaka xam naa ni ñoom dina jël Dakar dem Mbuur tamit coloniser ko parce que gars yi dañu ko merloo Ngaaka ne leen man international la gars yi dañu doon wax mais Ngaaka gëm naa ni dina dem Mbuur te lii pig la dem Mbuur def fa featuring fekkaat fa booy donc gars yi dem leen soxor la son bi dudd yu kàllaama am na skills am na flow tu vois te style bi sax dafa nuru ak ay style Ngaaka mais sama style Akhlou Brick tu vois kii bi nii ay ak yooyu noonu fën bi nii mais nice tu vois soxor
iñaan xamal la nag lan ci lan mais nice gars yi koy TikTok sama gars yi dama la ngay xool son bi nice na yu kàllaama Ngaaka Blindé te pour dire que maanaam Ngaaka day maye doole Ngaaka day créer emploi Mame Ndiaye Savon tu vois booy bi bëggoon ci ay 6000 abonnés man may xool clip bi tey dama yow gis fa ay 8000 démb 54000 vues laa fa bàyyi woon tey maa ngi ñëw fekk fa xaw ma 174000 est-ce que du ko dépassé 200000 donc Ngaaka mi ngi may gars yi doole quoi naam seen te Ngaaka temps yi mi ngi def affaire bu nice mi ngi booy jël booy niw ji bi tu vois nouvelle génération bi ay booy big am way noonu ay double M booy leen kii lan may sens quoi tu vois sa gëbëre loolu nag Akhlou Brick tamit bon defuñu ko quoi Akhlou Brick à part KMT gisuma booy bu ñu kiwal ak Menemo El Menemo tamit bu la neex tamit mu nga ñëw ci soos bi de waaw yaag yu kàllaama El Menemo bu la neexee nga ñëw parce que xam ne rek déjà duñu tontu mais El Menemo mën na ñëw tamit wàcc affaire bi sa xor bi tu vois te balaa la dëgg dafa war a neex balaa la dëgg dafa war a neex Ngaaka war na may dara Akhlou Brick Akhlou Brick parce que il faut ngeen jaay combat bi du warul dem si presse bi rek quoi jaay leen combat bi Eric Favre dañ leen fay xaalis bu leen ñëw di tooy tooylu Akhlou Brick jaay leen combat bi gis naa ngeen ni box jaay leen ko combat bi Ngaaka tam mi ngi jaay combat bi mais tam jaay leen combat bi sama gars yi ma la coow maa fi jaaroon dina am seen jaay di bëggee ñëpp sama gars yi li benn kii samari la woon rek ci son soxor dina am seen du soxoru Omzo daala mais soxoru yu kàllaama da ne bien non am na swag am na flow dina am seen booy bi neex na bëgg te reew na bandi na te ragalul lu muy def bëggee sama gars yi